képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu baax leen ziare tey jii lundi 19 février 2024 jamono ji daal moom ñàkkum ndox mu métte dañuy dund fii ci Touba moom jamono ji sama kër laay rootal mais gis ngeen heure bi 4h42 presque 5h mooy may rootal waa kër gi fi nii ndax mu ngi def bu xëy duñ am ndox loolu ci xam fii nii suba dama incha allah ma war a xëy dem liggéey waa Touba sonn nañ de waa dëkk bi sonn nañ trop sax dañu lii ñu am su néew am na ñoo xam ne mënuñu ko am waaw lii ñu am su néew am na ñoo xam ne si as toq rek mënuñu ko am mais lii wax dëgg yàlla moom war nañu sàkk pexe parce que lii moom metti na trop gis ngeen ko nii xam nga heure bi guddi na lool mais boo ko defee bu subaa soxna yi bu ñu xëyee tamit dañuy sonn ci pour ñu am ndox gis ngeen ko nii mais li daal moom metti na lool li daal moom wax dëgg yàlla moom lu ñu war a sàkk pexe la moom sonn nañ waa dëkk bi sonn nañ de 4h du matin lii gis ngeen ko nii heure bi 5h mooy metti na de lii ñu am nii am na ñu ko mënta am dafi ñu dëkk su dee toog jumaa ji fi ñëw daanaka moom dëkk ci wetu jumaa ji dëkk ci faneen na yam fi ni presque en tout cas wax dëgg yàlla moom war a ñoo dimbali waa dëkk bi dimbali taalibe Serigne Touba yi sonn nañ. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.